السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي مفتوى وهب لي وارزقني كل أنا ضيقي أزل عاجلا بالبشر محمد حتى أكرم لدين الله أركانه يسر بعين لتوبة وحمني وقني أدر وراه وترب لسم مسكانه فتسمع ولا أدي والهاب بها مساكن يروم ومسكنا أجيب سلوس من حسن دي محمد وتهرب فائهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسار دار الدين العبد الحديم siyaare al ibadatu ci wàllu xidma ci siyaare ci waaye toll rek waaye nekk yaa ngi mu di ñaan mu fekk lañ ci jàmm ak salaam naa kon ci xaabi kitaabillahi ma abil makarim sayyidi wa sanadi wa cheikh alam xadim alayhi akbar wallahi baakil xadim li suñ duwaa wax te aaya ba inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mata dégg lool alxan foo xam ne julli day tere ñaawteef yi ak nga xam ne dañ koo bañ sëñ bi da wax ne fa mata qaala al musalli allahu akbar faqad annama xaataba bi lisaani xaali al ashyaa wal xalaa'iqa kullaha sëñ bi nee na bu ñu ki ne allahu akbar dafa mel ne dafa waxanteeg ci lisaanu xaalam jëfam day wax naan mbir yëpp matière lépp ak bindeef yi ñu leen day waxante rek ñoom naa leen yàlla gën a na màgg wa mata maala li ruku'in aw sajdatin kutiba lahu min al-ajri maa yakaadu yuusaf kama nee na bu dee dafa suñu ko jëm ci ko sëgg wala mu sujjóot des ko bind ci ak yoon loo xam ne mu ko melal kama anna al badana fi masjid wa lisaana fi dhikri wal qalb nee na su dee nag bu defee loolu bu xoolee lu mu jàng ca jàkka ja lam la ngay tudd yàlla xool ba ngay tudd yàlla wala boo waxal bu yastaxlu bi tafakkuri xool ba ngay xool ba moom ma ngay xaar yàlla lam la ngay tudd xool ba ma nga xaar ولا يكون مسقولا ولا يكون مستقلا بالجولان إلى الخواتر والأغراض الفاسدة يعني nag xam ne xool boobu nag moo xool boo xamante ne du nekk di soxla woo di wër ci xalaat yu ak xamante fi ñàkk maanaa yi xam ne doo nekk Tuubaa sam xel nekk Ndakaaru suñ bi daal ne wax ne wa kullu ma qaala allahu akbar saa bu xëy ne allahu akbar fa annahu istasqara xayrallahi tabaraka wa taala day mel ne tuut lu na nag kudd yàlla rek dafa turlu te wax ko mu wax allahu akbar waaw ci yéen a jël in xaafa min shay'in aw ahabba shay'an foo xaalifu asiya saa su yéegee ne kat am na lu ma ragaloon wala lu mu soppoon waaye teewal na ne kat allahu akbar kon yàlla moo bind yooyee wakiiluhu moo féetewoo loola wa malikuhu moo ko moom te moom kat moom yàlla moom nga xam ne moom ne mooy allahu akbar ci yooyu yëpp wa huwa ala kulli shay'in qadir moom mën na lépp ay xadirun ala daf'i moom kat mën na jañ lam ragal aw wala jël bi mën naa xëcc ci lam bëgg wala xayrulati mën naa dox diggante mag la ragal waa jamay mën na koo boole la ci lam bëgg ten sakatahu ci fekk rek su ñu ne koo xam mooy nga xam ne boo ko tuddee mu tudd la wa lam tartahu soo ko bàyyi wut du la bàyyi wala yenn saak fa yenn saak kon du la bàyyi sagatahu soo ko njukkalee njukkal zaadak dolli na la ndax mu ne suñu boobu moo wax ne fàttaliku ne adkurkum washkuruni yàlla ma ne fàttali tudd leen ma tudd leen njukkal leen ma it suñu boobu moo xam ne nasallah fa nasiyahum ñeere bàyyi nañ yàlla la bàyyi leen mooy ñu ko weddi moo xam ne la in shakartum la azidannakum moo xam ne su ma njukkalee ma dolli leen loolu kon ca ak ñambaas boo jur wa sëñ moo jor njëkk moom si ahmadu nuuru rahimahullah wax de sirahuma neewoon na sëñ juwaa sëñ ma jëmb silla la waxate sëñ ma jëmb silla la woon waaw sëñ ma jëmb silla xam ne ba nekkee ci Jolof sëñ bi masa nekk ci liggéey bi suñu bëree nekk ci seen biir di waxante te ñoom di leen sànni ay labiré nee na bis mu dugg seen biir di wax ne xam ngeen
allahu akbar lu muy firee ñoo teg mooy allahu akbar moo yàlla la màgg na nodd gi luñ ci teg baat bu ci teg bu ne day fedd lu jëkk la rek daal dina nag bu allahu akbar li muy firi boo ko diggee mooy loo nekk lu mu baax baax dégg nga lu ko gën doo jëm ci loo nekk lu mu baax baax dégg nga lu ko gën doo jëm ci asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh